kenn ñi nga xamante ne ni dañ doon xool ndax jigéen nit la wala déet xëy na ñàkk xam diine ndax borom bi day wax ci suratul alqiyaam muy wax naan ayaxsabul insaanu an yutraka sudda alam yakun nutfatan min maniyyin yumna summa kaana alaqatan fa xalaqa fa sawwa fa jaala minhu zawjayni zakara wal unsa alaysa zalika bi xaadirin ala an yuhyiya al mawta borom bi subhaanahu wa taala foofu day montrer que ne góor ak jigéen ñoo bokk matière bi ñu leen bindee ndax mu ngi naan ndax nit xanaa dafa yaakaar ne dañ koy bind noonu rek te duñ ko laaj duñ koy tere wala di ko digal waaye yemul foofu mu ne xanaa du toq man yu lañ ko bindee yemul foofu mu ne toq man yu boo xam ne dañ koy sànni ci toq man yu boobu noonu ñu jële ci defar ko mu nekk lu mu deret waaye ci loolu yàlla yemaale ay cëram waaye ci à travers loolu ci la jël bind góor ak jigéen tey mu nekk lu am solo loo xam ne dañ koy réere dañ ci dem ba tey jii comme li jaahiliya avant islam di ñëw niñ daan jëlee jigéen di ko suul tey dañ ci dem ba boo xoolee suñ jamono suula tunde mais da ngay gis ku ne sa soxna am na doom mais da ngay gis parfois état bu biñ daan wax mag ñi njëkk yi naan leen seen soxna am na doom ñu ne doom bu lan la ñu ne jigéen niñ daan raamee ne dañoo am gàcce mais dañ koy gis ba tey suñ jamono da ngay gis koo xam ne danaan kii jigéen rek lay am wallaahi te xamuñ ne ñoom góor la yàlla may ma ama mu am chromosome X am chromosome Y moom mooy envoyé chromosome X fekk X bi nga xam ne moom la jigéen gi yor mu joxe jigéen wala moom mooy envoyé chromosome Y mu fekk ji X bi jigéen yor mu joxe góor kon kan mooy joxe jigéen kon góor am na ci responsabilité yàlla moom la jaarale pour mu joxe góor wala mu joxe jigéen c'est à travers chromosome mais da ngay dégg kuy wax naan jigéen la jigéen dafa jigéene quoi di ko aaral sans pour autant jël jigéen bi indexé ko ci loolu kon yàlla mun ñuy wan fii ne góor ak jigéen ñoom ñoo yem ci li nga xamante ne ni moom mooy métier mais borom bi subhaanahu wa taala tamit nekk ku maanu di ñu montré ba tey si sourate Al Imran verset 185 muy wax naan jullit yi nga xam ne dañ doon ñaan yàlla mu ne moom seen borom ñooñ ñi nga xam ne daawuñu tëdd duñ toog duñ yendal dañ daan tudd seen borom subhaanahu wa taala à chaque fois que ne nangu naa seen ñaan waaye yemul foofu dafa ne bépp du ma sànq jëfu aji jëf moo xam ku góor wala ku jigéen kon boobu ba tey daf ñuy montré ne góor ak jigéen ci entre jëf ñoom ñaar ñoo ci bokk yam waaye yemul foofu mu ñëw ci li nga xamante ne ni moom mooy suratu an-Nahl verset 97 mu naan man amila saalihan min zakarin aw unsa muy wax ne képp koo xamante ne ni jëf na moo xam góor la wala ku jigéen jëf ju baax jëf ju rafet mu ne ñun yàlla dinañ la fay jëf ju gën a rafet li nga jëf kon xanaa du kon jigéen nit la kon ñi nga xam ne dañuy seeti jigéen ndax nit la wala duñ nit c'est parce que dañoo xamul li nga xamante ne ni mooy diine waaye jigéen jooju tey mu xam war a xam dëgg-dëgg valeur bi nga xam ne moom la ko islam jox tey noonu ñi dañ ñoo nax ñëw indi parité waaye kenn du suñuy góor xam nga lu tax tey bi jigéen ñi toogee noonu ñi ñëw nax leen ne leen parité dafa am ñoom ñoo waroon leen indiwaatal leen seen xel yeewaat leen oo leen tegal leen verset bi nga xam ne yàlla moom lay wax ci ahzab sourate ahzab mooy 33 verset 35 mu naan wal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal xaanitina wal xaanitaat ila aaya muy wax ne ñi gëm ci góor ñi ak ñi gëm ci jigéen ñi ñi nga xam ne ñoom ñooy jullit yi ci góor ñi ak ñi jullit yi ci jigéen ñi ñi nga xamante ne ni ñooy saraxe ci góor ñi ñiy saraxe ci jigéen ñi ñiy wóor ci jigéen ñi ak ñiy wóor ci góor ñi ñi nga xamante ne ni ñooy joxe azaka ñi nga xamante ne nii dañoo sàmm seen pëy ñi nga xam ne dañuy tudd borom bi subhaanahu wa taala ba mu nekk 10 critères mu ne ñooñu yàlla mu ngi leen di réserver une énorme récompense te ak jéggal tamit ñoom au lieu ñu toog bi waat jigéen ñi ne leen kaay jigéen parité yàlla moo ko ñëkk a wax waaye daa am lu mu wax que ne si lépp loo xam ne lu ñuy jëf la jëf ju baax lépp loo xamante ne nii ci luy baaxal société la ñun ñëpp ñoo ci yem waaye yemuñu foofu yàlla dane al nisa
nu mu tuddati Ar-rijaalu ar-rijaalu xawwaamuuna ala ala nisaa jigéen góor moom mooy kilifa yaakaar naa ne loolu rek réglé woon na problème mu société bi yëpp gis nga noonu islam yi bi ñu bëggee galgal islam bëgg fexe ba islam du mën a avancer dañoo xool koo xamante ne ni day mën a yàq ñu xool alal ñu xam ne alal mën na yàq trop waaye amul xel ñu ne il faut ñu ut koo xamante ne ni daa mën a yàq am xel te am xel si lañ xoolee jigéen ndax yàlla bi mu tourné ne seytaane dafa ne ko yow ku tuuti pexe nga waaye bu mu tourné si jigéen da ne ko yow ku màgg pexe nga seytaane pour mu am doole day dem làqatu si ginnaaw jigéen pour mu am doole inna kayda kunna azim moo tax kayda shaytaani kaana da'ifa moo tax boo xoolee ci noonu ci lañ tourné ne xaaral ñu dem xool koo xamante ne ni comme xam nañ ne góor mënuñoo jaar ci moom pour yàq ndax góor nee nañ ciment la benn yoon lay tooy léegi nag ñu ne nañ xooli koo xam ne moo gën a gaaw mën a déstabiliser góor kan la jigéen la ñu xam jigéen xam daraja ji ko yàlla may xam jigéenu jullit rôle bi mu am ci tabax société ñoom comme ñoom nitu àdduna lañ te dañoo nekk ñoo xam ne dañoo am xel mën a jàngat ñu ne kon nañ teel a galgal ki nga xam ne mooy jigéenu jullit bi loolu moo waral lépp luy am faay ñu jaare ko ci ki nga xam ne mooy jigéen ndax jigéen bépp société bu baax jigéen moom moo ko baaxal doy na ci misaal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kan moo nekkoon ci ginnaawam est-ce que yaayam la du woon yaayam de est-ce que sëram la déedéet yaa Xadija moo nekkoon ci ginnaawam mat ko lépp toog uuf ko nekk ndeyam nekk baayam buuf ko xam nga lu tax tey dañuy wax ne picc bu amul ndey bu ko buuf tan këf ko dafay gaaw moo tax boo xoolee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jafe-jafe yi mu dund yëpp kañ la ko commencé dund après Xadija bi yaa Xadija génnee àdduna waaw saa waay am na benn Xadija doo ko ñaanal mu am Aïcha yàlla la ko yàlla may te yaa Xadija bañ maa dund ci ñaan bi moom Xadija la soxna Ndeye Mariam mu am Aïcha am ñoom Sayyidatuna Hafsa non Aïcha baax na waaye yaa Xadija moom rek la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amoon ba mu génne àdduna de loolay problème bi mais am na tamit mu daal mi ngi noonu tabarkàlla mu daal mi ngi noonu tabarkàlla neexul lii de macha allah borom bi subhaanahu wa taala loolu daal yaa ko ci potoxal ka Ndeye Mariam mi ngi lay dégg amul problème macha allah borom bi subhaanahu wa taala ba tey tamit di ñëw ci verset boo xamante ne ni yaakaar naa buñ fa yemoon rek leneen lépp ci sourate Tawba verset 71 borom bi subhaanahu wa taala di wax naan wal mu'minuuna wal mu'minaatu ba'duhum awliyaa'u ba'd ya'muruuna bil ma'ruufi wa yanhawna 'anil munkar wa yuqiimuuna salaata wa yu'tuuna zakaata wa yutii'uuna allaha wa rasuulahu ulaa'ika sayarhamuhumullah inna allaha 'aziizun hakiim verset boobu rek mën nañu wax ne tënk na lépp wallaahi ndax borom bi subhaanahu wa taala day wax ñi nga xam ne ñooy waaj gëm ci góor ñi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm ci jigéen ñu ne ay allié lañ allié xëy na bu ma ko olof bi moom du mën a mooy farandoo quoi waaw ñoom ñaar ñoo war a ànd maanaam société lañ nekk maanaam ñoom ñaar dañoo war a jàppante ku nekk jàpp ñi takk ceinture yi ñi takk lafu sër yi ñu mën a ànd tabax société bi mu mën a dox xàccandoo dóorandoo yaa dégg français góor kese bu ko bëggee doxal du dem de waaye jigéen it kese bu ko bëggee doxal du dem ndaw kese bu ko bëggee doxalit du dem mag kese bu ko bëggee doxal du dem comme ñoom ñëpp lañ boolendoo ñu mën a dundoo ensemble pour mën a développer li nga xamante ne ni mooy réew mi ci loolu dañuy am ay exemple yu bëri ay jigéen yoo xamante ne ni jiitu woon nañ ci diine islam ñoo xamante ne ni mën nañ ci lim ñoo xamante ne ni par exemple Umu Taymi moom ak Atiya Umu Atiya moom itam dafay wax ne mu ne ànd naat yonente bi sallallahu alayhi wasallam 7 guerre campagne ànd na kaat moom nee na lañ la doon def di leen toggal di leen faj waaye ci wàllu koom-koom yaa Xadija dafa jëloon alalam lépp jox sang bi ne ko man
yaa ma ilif te ku ma ilif moo ilif sama alal. jëlal alal bi yépp yaay borom. mais est-ce que loolu tam faamu léegi est-ce que Xadija yi bareetul de donte xëy na Muhammad yi bareetul mais Xadija yi tamit c'est ça nag xam nga foo nee Xadija yi bëreetuñ. moo tax Muhammad yi bareetuñ mais Xadija yi tamit bareetuñ. gis nga xaj góor gu bon neex naa xàmme. góor gu bon ñaar rek nga ko mën a xàmme mooy góor goo xamante ni du joxe ñam dafa siis. du joxe waaw dafa siis. ak góor goo xamante ni dafa mën a wax lu dul dëgg. ñaar yooyu waaw ñaar qualité ñaar yooyu rek boo ko gisee ci góor jarul ngay sore ak moom. mais gis nga góor lu mu doy waar ba génn ñaar yooyu noonu bés boo ko dee nax bu yàggee léegi nga tëral ko. mu doon mais am na ci jigéen ñoo xam ne nag dañuy fekk góor bu mu ne góor gu tab. waaw ñoom ñoo koy def góor bu nay. waaw parce que xam nga lu tax. waaw tey gis nga tey góor lu mu dëgër lu mu farlu mu am jigéen soxna su bon. maanaam farloom day yaafus. góor lu mu yambar am soxna su baax su ubbeeku tabaarakallaahu ki ma profitoo ci konte na donte ne nit du seede soxnay jàmbur. waaye yàlla dogal maanaam ku ñu tuddee Marème Faye Sall. benn acte la def mu neex ma man du ma gërëm nit. danaa gërëm nit ci li ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant. waaye danaa ko def ci acte bi mu def. keroog dafa ñëw ci benn conférence ñëw muuru ba col bi wàcc. daal di ñëw rek ibbi tànk bi xale bu jigéen bi nekk yow tamit doo defar sa toogaay bi. maanaam Faye Sall ibbi col bi ne ko xanaa nga baal ma rek xale bu jigéen bi nekk waaye kay mun ngaa yaatal bu la neexee. xam nga yooyu ay acte la yoo xamante ne dafay dundal société. dëgg la moo tax góor lu mu yambar am maanaam soxna soo xamante ne foo ko fekk day ree ibbeeku. maanaam da ngay neex nit ñi. daan xoolal kii góor gu man sama banque kenn du ko xam kenn du ko nangu. ndax ki nekk sama ginnaaw sama Xadijatu. waaw moo tax duñu xam sama banque. mais am na góor ñoo xam tey dañuy fayeeku loolu ak loolu. mais seen i soxna ñoo leen di nëbbal ñoo leen di nëbbal boo waxee ñu diw dafa banque. ñoom ñoo koy banqueloo ndax rek bañ ko am accès ci alalam. man nag même bu dee dërëm laa yor même bu dee dërëm laa wax de dërëm. nit soxla ko moom moo koy ñëw jël joxe ko. loolu nag acte yooyu nag mooy acte yi nga xam ne moom la jigéen moom la ñuy doy jigéen. xam nga Seyda Zeynab Fall yal na ko yàlla yërëm xale ko àjjana firdaws sunu royuwaay la. ndeysaan dafay faral di wax mu ne léeg-léeg nga gis góor gu doy waar. waaye mu am soxna su dégg. ba nga xam ne dina ko corriger. jël ko teg ko ci raay bi. te coow du jug. moo waral yenn yi. Allahu akbar gis nga kii pour dëggal bi Seyda wallaahi. wallahi summa wallahi jigéen mooy fekk góor baax mu wóor ne diw mi tegu na ci yoon macha allah yarul islaam ay waajuram def nañ ko ci soxna ñëw fexe ba soppi ko wallaahi pour dëggal li nga wax góor day am yéene ni daa def ndàngam waaw wax ni daa def ndàngam ci penc mi dugg ci néegam soxna si ne ko bu ko def yàlla bu mu am na faiblesse ci soxna yàq la bu ko def moom it mu faible génn ca te waxoon na te loolu fen la dinaa def nangam diggee ko ba noppi dugg ci biir ñu bàyyi loo nga bàyyi ko France daal di xëdem gis nga doguma la sax mais dafa am fu ma yóbbu dafa am koo xam ne ñoo bokk association da doon wax ne li mu wax acte boobu daf ma marqué ba tey mu ne dafa jël soxnam yóbbul ko warugar bi mu ko yóbbulee warugar également nee na ñu xew ba ngoon di jot soxna si génnewaat 300,000 bokkal ko ne ko xam naa ne xew nga amatoo dara jëlal li argent de poche la mais nee na yemul ci loolu mais nee na damay génn ci koñ bi ñu di ma gërëm damay jékki-jékki nit ñëw ne ma li nga ma jox te fekk na moom yóbbul sax mais soxna si mooy dindi di leen jox ne leen sama borom kër moo leen di jox muy imaam Biram Pouy macha allah ci aawam muy ullay macha allah yàlla leen yàlla gën a jubaale loolu la ñuy doyee nag jigéen